booy njee mais gars boo yéen depuis kañ laa doon ànd ak yéen nii si oto ngeen cool nii calme bay billaay mosuma xam ni passionné nii la mel ctt casting rek jar na yéen boobu ba léegi fajar gi nii waaw xuma loolu sax booy Ndof yéen fi ngeen jëm nii xanaa dañ leen fay moonin bu bari de ah saa yàlla yaxal le saa doom wuy dañ leen di fay foofu wala tey passion mosuma xam ni ko passionné wu nii ngay mel Ndof njee yow moom yaa si ëpp fit sa rasa yi ñaaw yi man nag booy dama la fen demee sa booy bi daf ma soof trop ndax moom dèjà rasa yi comme feccikat waxatuñ mu naan day defi ay casting ay affaire yi ñaak fayda yooyu man de en tout cas ba ma leen di dawalal sa réellement fay du ma def dara si zéro Nous va être il y a des pécards qui nous ba muy dugg wóole Oi. Eh, Samuel. Aku juga. Kalau ziar tulon. Ay cool. Ans. Ko xaw taxu quoi. Ay salade. Wa gis nga de. Mais tay dooru wo xana? Ah, tay dooru mo kër ga la jóge. Mi mag nag way. Mo la soxla de. Ah. Ay mbo ñu waxtaan ko. Mais ñu da nga yaxamti wala? Ay yaay xol rek façon man dem fam. Wa est-ce que duñ dem tok ci kër bi kon? Li ben commande mo wara yobul mais graw lañ def. Ñu dem tok ne. Mais bo lu xew gay ak ci kanam bi ni ga. Ci ko ray. Xam rek ne ay jab rek dulo génn tolum xam. Ah. Aduna ngi non de. Gëna gor gor le yalla baax. Yow lan nga def ba perdre sa job bi? Ñu demé non. Xam nga ne man daan doole rek la xam. Dem liggéey wàcc. Ñëw jox sama yaay. Ndékki ak may xaar, añ ak may xaar, reer ak may xaar. Comprendre nga. Mënuma jàng nag ba am sama diplôme yëpp. Wut liggéey ba sonn aw ma. Ma jël diplôme yëpp tegee na rek. Dem di jaay ay promotion. Soutien de famille la moo di boobu sama rakk mu ngi may xaar sama yaay mu ngi may xaar
ngay dox ci naaj bu tàng bi suba mu ngoon jot liggéey boo xam ne lu ne ñu jiiñ la ko bu tayee ñu accuser la sàcc bu subaa ñu jiiñ la leneen ak leneen ak leneen ñu ngi waroon fay 3000 francs par jour mu koy xaaj di ñu jox 1500 francs par jour. Imagine toi jaay promotion ni mu métti di dox ci naaj bi suba ba ngoon jot duñ la jox lekk duñ la jox naan lépp loo lekk wala loo naan yaa ko jëndal sa bopp. ma découvrir loolu noonu dem di ko wax moonte nag demee mu foon violence de ma dem di ko wax mu yuuxu ma man aussi deretu góor jàpp moom ma yuuxuwaat ko ñu jàppande foofu bi ma paree di ñibbi mu ne ma suba jaru ngay xëy si waaye tu trouves que c'est normal. Samori dëgg jàmbaar nga nag gis naa ne yaa ngi jóg di dem di ñëw dimbali sa yaay comme ni nga waxoon léegi soutien de famille nga mais àdduna moo demee noonu nit ku ci nekk am na ay jaar-jaar liy jaar-jaar kese la c'est pas du tout facile mais leen laa lay conseiller en tant que frère bul mës a décourager bul bàyyi àdduna bi rien n'est impossible. Si rien n'est impossible. Ma vie tout est impossible lépp bah je te rappelle que dama am sama diplôme yëpp fu ma déposé CV ñu ne ma baaxul du fii wut liggéey ba sonn waaye imagine moo war a xëy jàkkaarloog sama yaay war ko jox 100 francs bu mu téye aw ma ko tey bi may ñëw fii bëgg moon mu gis ma tu penses que loolu neex na ci góor yàlla boo xam ne toll na ci defal sa yaay war ko wutal leneen ak leneen ak leneen noo ko jox ñaar fukk sama rakk ak may xaar tey bi muy jàngi amul paas bu ko yóbbu te ma nekk fi man après ngeen ma tuutee nañu waxante dëgg. Samori kelo saxal ci yàlla lépp lu mënti am yàlla moo la ko teg te yàlla mënul tëj opportunité yëpp mënul nekk dëgg la tey jii métti na waaye ëllëg mën na neex xam naa li ngay dund bu baax jàng ba am say diplôme di liggéey ay liggéey yoo xamante ne doo ci gis sa bopp duñ la fay di la dawloo di la këyitloo yàlla jeexul booy mon frère yàlla jeex yow ak sa yeneen junniy morom ñu ngi toog di chemin gis nga ma man fi ma mujj ci tool jàng naa ba sonn mais ci tool laa mujjee pour bañ a toog pour dimbali sama bopp dimbali sama waajur léegi de toute façon man amoon na benn somme bu ma fi dencoon man dinaa la ko jox bëriwul waaye mën nga ci sutur la ànd am daal di mais leen laa lay conseillé bul toog perte nga liggéey dëgg la mais jugal bu wutiwaat liggéey yàlla dina la jàppale ci loolu incha allah nekk nga ok waaw baax léegi xam nga ray commande bi vite fait ñëw ok lépp Allô? Oui, ça va? Oh, man là. Ah. Ouais. D'accord, suba Inch'Allah. Ok, aucun problème. Bonne heure? 9h, Inch'Allah. D'accord, merci beaucoup. Ok. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Allah jalla. jaajëf waay jëwriñ jaajëf waay ak sa yokkute rek may boy grand bi gaay
mooy man dama la mujjee bëgg parce que ni nga mën a boolee jàng bi ak jaay café bi loolu yombul suñu moroom yi tey soo leen narloo jaayloo café ak ku leen rey lañ yamale damaa gis sama bopp ci yow ba may jógee dëkk ba booy. ah grand Bécaye kon dëkk ba nga jógee. parce que dëkk ba laa jógee Bunkile metti woon na trop mais nag sant yàlla yàlla xeeb doole dama lay dénk ñaar yi booy gis nga ku ñàkk di nga jëriñu te bis boo jëriñoo bul mës a fàtte sa yaay lépp loo yor bokk ko ak moom. grand Bécaye dégg naa sa wax mais man boo ma jàppalee dina baax si man loolu parce que est bii nii bëgguma lu dul jàppale sama yaay ak am loo xam ne su ma demee kër ga dinaa ko mën a jox parce que metti na loolu li ñuy dund instant bi parce que sama mag bi nekk foofu noonu amul lu mu daju chaque jour lu ne dina ci dugg ndax ñun ñaar mais man su fekkee damaa toog noonu croiser les bras damay yaafus moo tax ba bëgg saa yu ma fi ñëwee nga am loo ma jàppalee rek ma joxoo gis nga fils sa mag jooju sa nawla la fonkal sa liggéey te bu mës a jël yëfu jàmbur ku la mag jox ko cër koo mag jox ko cër y a pas de sous-métier liggéey rek mooy fay ku liggéeyu ku ñàkk jëriñu loolu la olof wax fi nga ko téye nag foofu la bu ci mës a wàcc day baax na fii. incha allah. dafa ji mu ñëwaat ah. waaw dégg nga. booy xoolal wuy ma. booy bu ma ne booy suba ba léegi nañuy tàddal ngay def sangoo saafara bu nekk pour nga foog ne dañuy jël ci loolu booy gëmal suñu talent booy. mais booy gëm suñu talent tey moo tax ma teel la yow ñu ñëw fii booy ndogalu yàlla kenn mënu ci dara yàlla waxoon casting bi nii lay demee duñ ko fekkee mais booy nañ ko accepter pourquoi pas mais booy attends déglu ma n'oublie pas que démb waxtaan nañ ni ñuy waxtaan booy tu penses à quoi da nga yaakaar su ma nekkee kër ga di sangu saafara man kese maa tax man ak yow la pour suñu réussite mais du dara mais je suis désolé booy. attention la prochaine fois affaire ñàkk fayda ma nekkuma ci. d'accord je suis désolé mais yow tu sais bel et bien que man je suis passionné et je resterai toujours passionné ci li may def. ok baax ça va yow. noonu mujjee gain. posé. wow. aujourd'hui. booy njëriñ. booy lu ma lay laajee nga may sawal nii gain. suba ba léegi ñoo ngi wax. booy Ndo. booy affaire nu mu mujjee gain. booy doo tawal sa oto ñu ne ma. waaw nan laay dawalee yéen soo ba léegi ñu ànd ngeen. s'il te plaît dawal sa oto ñu dem. ok. waxoo leen ma mere mel ni aji naa de ci sama gars yi waa passion. parce que yow secteur sonal ma nii si zéro quoi ah. sa waay woo doo dawal sa oto bi yow.
fils. Digo. Nice guy. Lu bon. maa ngi am jàmm. Ay cool nii rek. naka affaire yi. Sinon lu bon. waaye tranquille. may kàttan rek. ah boy non dama la soxla bàyyi. maa jàpp. si ça va. naka affaire yi. ay cool nii rek. maa yaa ngi si jàmm waaye tranquille. lépp cool. nice waaw. dama la woo bay bëgg a dee. dama bàyyi ak ay dossiers. ah mais boy da nga yéex parce que man non pour man. non dama jàpp. gérer nga ko. ah non dama ko mettre en pause pour ñëw xool lan la. waaw mais boy tu as bien fait boy. mais sinon. tranquille tranquille. on dirait que ça ne va pas de kese ya. boy c'est comme tu le sais rek toujours Astou. boy est-ce que yaa ngi xalaat benn affaire. Astou maa ngi moom bientôt 2 ans. te ba léegi suñu borom mayu ma si tout tànk. waaw. te sama yaay mayu ma jàmm mon frère. moom tamit sax mais tamit booy yow waa gars yi dóoruñu la mbot. mbot non non. mais booy. waaw da nga topp namp yi tamit ba kalaate bi. non ban namp yoo xam ne man ak ñoom du bàyyi ak bàyyi si caaxaan yi man du ay question namp. mais dama lay woo si fulla nga may wax ay waxu namp. non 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 yow xamante nañ. non non waaye bul ne ma xamante nañ bàyyi sa yooyu. xamante nañ. non arrête ça waaye arrête de blaguer. xamante nañ ko. ma ne. bul ma teg yooyu quoi. man fi mu toll nii dama jaaxle moo tax mu wala bul ma indil ay affaire yu kërëb kërëb non. ok allez soyons sérieux. léegi dis-moi quel est le problème. oui j'ai tout fait. je l'ai invité au resto. waxtaan ak moom. ñu ne téetuwaay ma ànd ak moom dem si médecin. jusqu'à présent on attend les résultats ba léegi amaguñu dara. mais moom lu mu tudd. mais vérifié na leen yéen ñaar ñëpp pour xool ba xam. waaye non ñun ñaar ñëpp a demoon non. ñun ñaar ñëpp a dem. waaye. mais donc boo est-ce que dem nga seeti Mara. pardon. dem nga seeti Mara. waaye dama lay xamal ñaar gis nga fii. ay maama nag yooyu. loolu saxaar duñ ko lekk. man gëw ma yooyu. non d'accord gëmoo ko. mais ñun dañoo am suñuy réalité. man dinañ ma tëgg ma ba ngay takk xëccoo la woon. ah mais loolu daqaar du leen ko jaral quand même. ah mais yow xamal sa bopp bañ a xam ñi si des. gars yi mën nañu la dëgg bopp xëccoo la woon. mécontent yi. moom mënu leen ko jaral à ce point j'espère bien. man na ma ko jaral man te yow du la ko jaral. waaw man boo bëggee mën am naa link bi mën naa la boole gars yu efficace. sérieux waaw efficace sax yu gérer loolu ñoom lu ci mënti am nañ la wax naa la. non dinaa si xalaat. non dinaa si xalaat booy. booy mais xoolal nañ yëgati parti bi comme ça ma duma la duma yu métti bàyyi maay door. ok kenn. yow de xam nga maa la mën. ah yow kon sànq ba léegi yaa ngi luppee. rek. nu muy booyee saa waay du xalaat da ngay jël kër yi ñëw dugal ko si biir suuf nu muy booyee ah ay bëgg bëgg sama waa ji li muy def nii rek laa bëgg yow mën naa da ko si teg ko dimbali ñu boy bëgg boy foo jëm waa kay boy kam lan la lan la. doo nekk nii. mais gànnaar xanaa ku la woo bu la ko jox la. yaa waay béykat naka mu. jàmm mais booy dugg heure bi ñaari commune yoo xuloo. Saay booy génn ma ci wax ji de. Noof booy xanaa gisoo saa yi gànnaar saa xoola kii bu ko topp kii dafa con yow bàyyi faal nga quoi bu ko topp. xam nga saa day déconné quoi. non saa xam nga rek. liggéey la day daan doole xam nga ne respecté jaamu yàlla. non loolu mooy yoon. xam nga bàyyi sama waa ji day def lu ko neex quoi am Fall maa ngi jéego. da nga bëri garab yow. daa rus de daa rus. maa ngi jéego. mais saa joxal loxo gànnaar. waaye nii la kay mais daal laal benn kaas balaa ngay dem daal laal benn kaas gànnaar. man dama laa respecté de dégg nga may si yow sa ñàkk maa respecté moo tax nga ñëw ba sama place di ma manqué respect ci samay kanamu apprenti sama nawle yëpp toog foofu nga may yuuxu ndax lan benn simple L avant bu ma la waroon montel nga bëgg cee yàq sama liggéey man booy ba ma dalee suure carnage su tey de man xam naa nu may liggéeyee de baal naa la àq amul solo baal loolu xel quoi c'est important. saa yow ku ñëw sa place xooloo yow mais ceeneel laal benn kaas ba ñu dem. yow amul loole booy fils
mais temps yi business bi xew si town bi yéen a ngi koy gis. ban business. temps yi benn business bu neexee ngi si town bi di ko toj. gars yi seen chambre la ñuy yor di ko joxe passe-temps 1 heure de temps junni nga nekk sa show bu neex bégee laal ko bas te yéen nag yéen a chambre gain man mën naa gérer client yi ngeen may jox sa chambre. bu pare ma jox leen yee boss. fin du mois bi day gën a yomb de. boss suñ kër rafetul. loolu lay jëm intérieur bi moo sam solo. li ngay wax noonu yàlla boo ci boole volet xam nga li volet. volet damay volet. volet benn affaire bu bees la ay comprimé la gis nga ñett yi gis nga boo si jëlee ñett suuf si ci kaw la nekk asamaan si nekk ci suuf. booy volet dafa garaaw de. attention loolu baaxul de. non baaxul. bul fontoon nit ñi de. baal sa jóg bool bi. te ñetti volet boo ko jëlee doo dee. booy volet benn rek la ñuy naan. saa loo ko foog volet du aspirine de. te boobu rëy bi noonu nga dofee yow. booy bi bari na wax de. fan nga mos a gis kuy jël 3 volet. volet par 3 la nit ñi di jël. volet par benn la ñuy jël benn la ñuy jël te dañ koy xaaj. gars yi koo yi rek dañ koy jël. mais volet ñi ma xam par 3 la ñuy jël. volet boo jëlee benn fan la lay yóbbu si booy yow booy neex nga de. te ñun suñu chambre mënuñu kaa loué ndax dèjà ñi ngi am problème ak paa bi gis nga nu mu demee. voilà. xam nga lii la mun làmmiñam bu rëy bi fu mu waxee nit ñi gëm ko benn te dañ koy séddoo sax. waaw léegi c'est simple. dafa con quoi. c'est simple non c'est simple. volet de ñi ma xam ñett la ñuy jël. non xaaral rek par force ñett la ñuy jël. suñu waa ji. ma xool ñett yooyu ndax yaa koy dindee yow. non léegi c'est simple léegi xam nga nu muy demee ñu jënd volet yi testé ñu jox la benn moom ñu jox ko 3. jeex na man sax man benn bi laa dañ koy xaaj nañ dem. wax ji jeex. loolu nga xamoo si jox la ñaar booy séddale kay da ngay séddale wala sa bopp. man jëluma volet damay liggéey booy. man taxuma ay volet. li ma xam ñett la ñuy jël. yaay sama CV bi ma déposé woon. sànq de bi may raxas noonu rek nañ ma woo. ne ma suba incha allah naa fa ñëw 9h. yàlla ma kontaanee sànq. waa sant nga yàlla. yaay kay loolu laa njëkk a def alhamdulilah sant yàlla. soo gisee toujours ma lay wax deel góorgóorlu. sama yaakaar yëpp dama koo wékk ci yow. ginnaaw yàlla génneent yàlla sallallahu alayhi wasallam. ndax Anta da di xale bu nekkee ci yoon di soog a commencé. di xalaat nan laay def ba am na yenn yoo xam ne waroo ko koo def ci boppam wala da koy diisal ndax Anta ku la ne woon sa papa kër gi ma dugaloon xalaatu moon dinaa dund ci àdduna bay luye wallaahi kër gu rafet may lekk lu neex di sol lu rafet di takk lu ma neex muy dimbale nag ku ne di dimbale ay mbokkam di dimbale ay am di jàmmam di dimbale jàmm yàlla yi ci ndimbal loolu mu doon dimbal doomu aadama yi ci la dem ba ndogal fekk ko ci mu am ci problème am ci ay natt ñu nangu biyem nangu alalam nangu ay këram deseetul dara loolu nag gor la def ko naqaru xol def ko góor ci biir xolam mu di ko misère di ko nëbb ba nim ko tërale feebar te li gën a metti ay mbokkam yam daan dimbale ak am di jàmmam ñëpp wan ko ginnaaw maag moom may jaay di ko faj di lijjanti di ko faj ba feebar bi ni mu ko yóbboo waaye ma fas jom rek am gor ànd ak yàlla rek nag doyloo ko loolu rek a doon tax ma lay wax Anta na nga góorgóorlu yem ci li la yàlla jox te doyloo li nga am ndax gor dangay gore ci biir gore ci biti fëkk nag warul yóbbu benn doomu aadama te xam naa de ni ma la yare ak li ma xam ci yow ak ngor gi ne ci yow ak jom soo góorgóorloo kër googu ma ñàkkoon di nga ma dugalaat ci kër gu ko gën inshallah te xam naa ne di nga ma teralaat xam naa ci yaakaar te xam naa ne jàmbaar nga te boroom jom nga mu bëggoon na nga gën a góorgóorlu gën a fas jom incha allahu rabbi ma lay ñaanal nag fee nga jëm suba bu ñu fanee ne si jàmm ak bépp jullit la nga fay wuti yal na la ko suñu borom defal te it mu gën ci yow ak bépp jullit bu koy wut man de su neexee damay sant su mettee damay sant ndax bëgguma mukk ci àddina yàlla jéppi ma yàlla nañu yàlla musal ci jéppi suñu borom Anta dénk naa la yàlla yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foo jub yàlla na fay yàlla jub jërëjëf te dina nga teel a yeew ndax nga mën a teel a dem sa rendez-vous bi dégg nga incha allah
Série.